أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu alxalifatul am sëriñ Sayer Mbay ayyadahu llahu wa nasara ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmadul Kabir gépp waaye di ci teg sëriñ Aliou Mbay xalifa Cheikh Ibrahima Mbay di ci teg kilifa jotaay bi nga xam ne fi lañ nekk ci daaray internat maam Cheikh Mbay muy sëriñ Jiili moom sëriñ Cheikh radiallahu anhu di ci teg sëriñ Cheikh Mbay moom sëriñ Aliou mi nga xam ne moo fondé daara ji boole kook école franco arabe al kabir xam ngeen ne daaray internat maam Cheikh Mbay biñ ko sampee mi ngi toll ci ñeenti at mu jot ci waxtu wi danañ daje feeñal leen nat ci liggéey yi nga xam ne sëriñ bi dina ko liggéey ànd kook ñi koy jàppale ci daara ji ren nag woote bi nga xam ne moom lañ fas yéene woote mu ànd ak école franco arabe bi nga xam ne it sëriñ bi moo ko sos ñu war a bokk benn bis woote boobu nag sëñ bi jàpp bis bi muy fanweeri fan ak benn di 31 mai ci weer wi ñu nekk incha allah ci masjidul kabir bi nga xam ne fi lañ nekk muy jumaay sëriñ Sam Mbay ji ci Grand Louga dend ak gouvernance bu Louga di ci woo mbooleem kuy jullit kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah waaye di woot ci bis boobu mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay nga xam ne sëriñ bi fa la bàyyi ko di ci jiital ci woote boobu it ci biir njaboot googu waa kër sëriñ Mor Mbay te sëriñ Sayer mi nga xam ne mooy xalifa bi ne ca bopp ba waaye di ci teg waa kër Cheikh Ibrahima Mbay te sëriñ Aliou Mbay ne ci bopp ba di ci teg waa kër sëriñ Sam Mbay Cheikh Ibrahima Mbay ne ci bopp ba di ci teg njabootuk El Hadji Jili Mbay te maam Cheikh moom El Hadji Jili Mbay nekk ca bopp ba waaye di ci teg waa kër Cheikh Abdou Salam Mbay te sëriñ maam Cheikh Mbay ne ca bopp ba ak mboolem njabootuk maam Paate Mbay njabootuk maam Daawuda Mbay njabootuk maam Ibrahima Mbay warak ak mboolem banu Bakrin gépp sëriñ bi mi ngi leen di woo ci bis boobu. kaddu gi nag nekk kaddu goo xam ne Cheikh Pape Alé Dia mi nga xam ni franco arabe bi lenn bokk na ci li nga xam ne nii moom moo yor seen kaddu yor seen doxalin ci liggéey sëñ bi ndax lim ci yor yaatu na waaye nag mooy président association parents d'élèves booleeg di ànd ak sëñ bi ci yeneen yoo xam ne nii moo waroon a toog fii wax ci turu école franco arabe al kabir waaye nag suñu borom def mu am ngant goo xam ne nii daat nuy jox kàddoom ñu waxal ko ci kàddu yooyu nag defe naa ni ko sëñ Baara waxee rek léegi barab bi franco arabe al kabir boobu moo fi jiitu woon bi mu fi defee ab diir def na fi bis bi lu mat ñaari yoon defe naa ni internat bi fekk su ko fi te lépp ki leen yilif di kenn muy sëriñ Cheikh Mbay mu sëriñ Aliou Mbay mu sëriñ Ibrahima Mbay mu xam ne ngir wane ni liggéey bi ñoom ñëpp seen liggéey benn la te l'islam rek la te li bàyyi ko ci internat bi lu ci ëpp sax day dugg ci école bi xàjjale bis yi nekkul loo xam dana wane ne ñoom ñaar benn liggéey la mu boole ko ci benn bis ci loolu nag franco arabe bi
am ci mbégte lool te am ci tamit ay woote yoo xam ne ngir war na sëñ bi ni ko lii nin ko defee ànd nañ ci sëñ Pape Alé Dia ne woon buñ fi teewee ñu sant bu baax tey woo ki nga xam ne nii mooy ŋànk njàng mi fii ci Louga ci région bi di IA bi ñu ngi koy woo ak li mu yilif lépp muy IA Siaka Goudiaby di woo tamit ki nga xam ne nii moo yor département bi di IEF bu Louga mooy monsieur Bara Gaye Jong Diagne moom it ak lépp lu mu yilif ci école ak li mu yilif lépp ci njàng mi waaye ba tey nag comme école privée la mbooloo mi nga xam ni ñoo ŋànk école privée yi muy CAPEP te ki nga xam ni mooy oustaz Badara Ndiaye nekk njiit la nee na moom ak li mu jaboote lépp ñu ngi leen di woo ci bis bi waaye nag yamalewuñ ko foofu rek lépp luy école privée lépp luy école franco-arabe wala classique nga xam ne nii ñoo bokk liggéey boobu ak lu mu sosoo rek ci jàngale ñu ngi leen di xamal ni bis boobu woote bi ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax ci waar woowu ngeen xam ni bokk nañ ko waaye nag mu am yenn ci daara yu jege yoo xam ne nii nin koy faral di ànd rek ñoom it ñu leen di woo bu baax a baax a baax muy daara sëriñ Abdoul Aziz Mbay ñu ngi koy woo bu baax ci bis bi ak waa daara ji yëpp ak lu mu njaboote daara sëriñ Abdou Khadr yu nekk wëli ñu ngi leen di woo ci bis bi daara sëriñ Njaga Mbay mu sëñ Seer muy daara sëñ Maam Mor moom it ñu ngi leen di woo bu baax ci bis bi ba tey daaray sëriñ Njaga mu sëriñ Yuusu ñu ngi leen di woo ci daara yooyu ñu tënk lim ko nag moo ëmb daara bu xam ne rek mi ngi yëngatu alxuraan ci biir Louga rawatina ci Sénégal rawatina ci biir Louga gi waaye ba tey it ñu ngi woo école Maam Cheikh Mbay di woo école Ali Bakrin di woo ba tey complexe Serigne Cheikh Mbay bu Serigne Yuusu waaye nin ko tënkee ci daara yi tamit di ko boole bépp école boo xam ne nii yaa ngi yëngatu ci mbiru jàngale rek moo xam franco-arabe yi arabe classique yi wala école française classique yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi waaye rawatina nag parents d'élèves yi nga xam ni ñoo wóolu sëñ bi ba jox ko seeni gone jox ko seeni doom tax école bi dox nee na ñooñu dafay ànd ak ñoom di woote waaye nag mu ngi leen di woo ci bis bi ci ndigalu Fataala laay waxee wax ji nag moom mu ma ci dara wax dëgg yàlla ñoo ngi ziar suñ seex bu baax a baax a baax ñoo ngi ñaan bis bi ñu jublu danañ ci jóg ak bisimilah rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp di yow ak tawféex incha allah maa ngi woo bépp jullit bu nekk Louga xaaj du ma wax xeej ak seen du ma ràññeet la daal maanaam jullit rek laay woo képp kuy jullit te alxuraan ñor la ñoo ngi lay woo ci bis bi ñoo ngi ci woo daara yaa Seyda Seynab Sall bi nekk HLM ñoo ngi leen di woo ñoo ngi woo tamit képp koo xam ni jullit nga say faal Ndey Jóob sa Mbayang Siise yéen ñëpp yéen a ngi nekk waaye yéen a ngi nekk HLM ñoo ngi bëgg suñu bis bi ngeen ñëw taxawle ñu ci woowoon nañ leen daaw ren tam ñoo ngi leen di woowaat na ngeen ñëw jàppale ñu ci ak nu ngeen ci mën a jàppe ñoo ngi ñaan sëñ Seex yàlla defal ko tawféex yàggal ko ci sunu kanam lool daara ji moom macha allah man de su ma amoon tey beneen sët dama ko indiwaat fii macha allah. sëñ Cheikh borom daara ji ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal mbay li mu bëgg ci daaraam ji moo ko xam yàlla na ko yàlla defar ci barke Nabi Moustapha suñu tari bii ñu jublu nag di la 31 mai ñoo ngi ci boo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yàlla defaloon na ñu fekke ko daaw def ko ñu kontaan ci lool jublu dëbluwaat ko nii ci ren yàlla nañu yàlla jàppale ban àggale ko suñu sago lépp luñ ci bëgg rek yàlla nañ ko yàlla defal te nangul na ko ci barke Nabi Moustapha ñoo ngi invité nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi képp ku dégg suñu kàddu rek mooy sa invitation yàlla nañ ko yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. di nuyu soppee alxuraan yëpp ñëpp ñi nga xam ne ñooy béggee alxuraan ñu ngeen woo di leen yégal suñu bis bii nga xam ne
moom lañu amal la 31 mai incha allah ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo Louga gi yëpp di ko yëgal mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci village yi di ci njiital sëriñ Njaga Mbay ak sëñ Ibrahima Darame ak sëñ Cheikh Seck ak Oustaz Babacar waaye itam di nuyu yaayu daara yëpp di ci woo soxna Fatou Ndiaye Seck Njang Fall ak waa Njang Fall gi yëpp ak soxna Bintu ak borom këram ñu ngi leen koy woo di leen ko yëgal di sàkku ñëpp ñu teew ci bis bi di ñaan ñëpp ñu bokk ko waajal incha allah waaye itam di ci woo yaayu daara yëpp rawatina waajuri ndongo yi ñu ngi leen ci woo ñu teel a ñëw ci bis bi xam ne bis bi seen bisu bopp la di leen wax daara ji moom macha allah alhamdulilah daanaka biñ ko taxawal ak léegi yàggut waaye ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax daanaka am na ñi nga xam ne fi leen dalee tey jii ba tey mokkal nañ alxuraan ba dugg ci école bi te yàggut daanaka mi ngi toll ci 4 at kon dañu ñaan résultat yu yàlla suñu borom saxal ko rek yàlla barkeel daara ji barkeel liggéey bi incha allah. la sëñ Cheikh Mbaye taxawal ñoo ngi ciy woo daayira Louga bi di ci woo daayira Touba di ci woo daayira bi nekk Dakar di ci woo daayira Kaolack di ci woo daayira Daaru Mbay di ci woo daayira Gosaas ñoom ñëpp ñoo ngi leen woo ci daay ci conférence bi. kon dañuy dellu si waat rek ci kàddu sëriñ bi sëñ bi nag nee na mi ngi sant képp koo xamante ne nii mi ngi koy jàppale ci liggéey bi ndax liggéey bu toll nii daara ji mu fi taxawal ak école franco arabe yi ak yeneen daara yi nga xam ne it newuñu sax ci gox bi yëpp sëriñ bi yore ko loolu ku ne xam na ne dana am ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale kim ciy jiital nag mooy maam Cheikh Mbay di xalifa El Hadj Jili Mbay ak mboolem ay rakkam ndax makaan bi nga xam ne fi lañ koy defee moom moo ko yombalal jox ko ba pare di ko jàppale zahiran wa baatinan waaye di ci teg tamit ku ñu wax Cerno Fall nga xam ne lépp loo xam ne xale yi danañ ko jëfandikoo ci wàllu mburu moom moo leen koy gàddul di ko joxe moo yore boulangerie La Cité bii ne fii ci wet gi kon sëñ bi mi ngi koy sant bu baax a baax di sant mbooleem nag parents d'élèves yi ñi nga xam ne ñoo wóolu sëñ bi ba jël seeni doom jox ko dañ ko jox it ba pare daal di ciy pare amuñu ci benn luñ cay xool kon ñooñu it sëñ bi amel na leen cant ndax bu fekkee ne woon dafa bëgg a liggéeyal tamit te gisul ku ko jox ay doomam du man lam bëgg du ko mën a def kon mi ngi sant way juru donga yëpp moo xam way juru donga yi nga xam ne ñoo féete ci internat bi te nekkuñu fi ñu ci bari sax néewuñu ci biir dëkk bi waaye moo xam way juru donga yi nga xam ne ñoo nekk ci Franco Al Kabir ñoom ñëpp it mi ngi leen di boole di leen jox ak cant waaye di sant it daayira yi nga xam ne it ñoo aju ci kër sëñ Aliou Mbaye ndax daayira yëpp ab fédération la sëñ Njoogu lim na ko léegi daayira bu ci nekk rek bu bis bi ñëwee da ngay sonn def ci ay coona ñenn ñu jóge dëkk ak dëkk ñëw di fekk si bis bi ñenn ñi nga xam ne it ña nga ca réew ma dara du leen ump ci bis bi ndax dañ cay jàpp bu baax a baax kon daayira yi nga xam ne mooy daayira fédération bi rek mi ngi leen di sant mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo sosoo ci fédération bi kon mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant it nag kilifa jotaay bi nga xam ne mooy alxaaj Jili Mbay di mag ci sëñ bi ndax it lépp loo xamante ne nii mi ngi koy def ci lu mel nii ñu ngi koy da koy ànd ak moom di sant yi sëriñ Babacar ak sëriñ Ibrahima Mbay di magu sëñ bi ñoom ñëpp sëñ bi mi ngi leen di ameel cant ndax liggéey bu réyee nii moom faaw rek dana am ñoo xam ne ñooy ne ci kanamam ne ci ginnaawam di ko jàppale kon ñi ngi dellu di woo ñëpp incha allah le 31 mai fii ci jumaay El Hadji Jili Mbay nga xam ne mi ngi janook gouvernance de la région de Louga ñi ngi woo ñëpp le 31 mai incha allah yàlla yóbboog jàmm bis bi nag sëñ bi daf koo jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bis la boo nga xam ne du ko dindi mukk bis bu nekk moom lañ koy jagleel képp kuñ koy dara jaaleti rek dañuy def tabarruk li ñuy wax dañuy barkeelu rek ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee di ko dara jaale ñenn ci ay nit waaye bis bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jagleel heure buñ koy woote rek moom tur woowu kon surafa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi ak ñi wër dëkk bi yépp di ali baytu rasul ñoom it sëñ bi ngi leen di yëgal bis bi te xam ne seen bis la kon alquran a ngi noonu alquran moo woote asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.